Hello guys, ziar naa leen maa ñëwaat quoi tey dañ leen indi histoire Alia et Max ne ko Alia chéri Max noo def ne ko yaa ngi si jàmm ne ko da nga nekk di dessiner Max nii daal nopp nga ko sa de toro ne ko baal tooñ ne ko dama nekk nii di ko dessiner dama ko bëgg a yóbbul surprise quoi mbëggeel am na ne dem leen après naa leen woon dama ko bëgg a def surprise léegi Max a ngi nii quoi moom la gel bi nopp moom la doon dessiné léegi da ko bëgg a defal surprise léegi mu ne ko yow Max da nga nopp gel bi quoi mu ne ko si gel bi rek laa nopp quoi mu ne ko xam naa ni ngay def mu ne ko ok am naa idée après damay jënd fleur yóbbul ko mu ne ko ok loolu idée bu baax la mais dama lay conseil quoi si boo koy yóbbu na fekk ay xaritam léegi ñoom ñaar ñu xoolante ñoom ñaar doon na wante quoi mooy loolu léegi mu ñëw ci frère bi mais frère bi moom da ngay jéem a conseiller naan ko da ngay nekk ku méchant quoi parce que xale yi mooy loolu ne ko frère tey moom mooy loolu mu ne ko naka def école mu ne ko tey moom dama dajeek benn xale boo xam ne dama ko nopp quoi mi ngi tudd Alia mais dama ko nopp carrément frère bi ree ko ne ko non bul dund loolu jigéen ñi da ngay être méchant da ngay nekk ku méchant seen kanam quoi si ñoom dañ lay respecté boo nekkee koo xam ne dafa méchant dañ lay respecté te booy wax bul bari wax ci kanamam buy wax tamit na nga tontu tuuti quoi dem sa yoon si léegi grand boy bi dafa jaaxle quoi parce que li koy gaa waa ji conseil mu ne ko loolu nu ma ko mën a defee parce que boy bi nom naa ko de mu ne ko loolu c'est très simple nom nga ko mais buy wax ak yow da ngay noppi bu ko faale te booy wax ak moom danga wax sa fula dem sa yoon danga yemale sa wax quoi si moom parce que jigéen ñi boo bëggee nekk ak ñoom dangay être méchant booy wax nga yemale sa kàddu bul bari wax si kanamam mais ok loolu ragal naa ko de loolu nu mu demee nu ma ko mën a defee noonu ne ko fais-moi confiance parce que man noonu laay dundee ak sama booy ñu dem léegi bi mu ñëwaatee après ñëw na quoi ñëwaat na ci école bi ñëw ne ko tey dama changer idée tey damay bàyyi ba mu ñëw ma aju ko waaw parce que sama frère bi li ma conseillé dégg naa mooy kii bu baax bi boo bëggee nekk xale jigéen yi da ngay être méchant ne ko continuer nan continuer suñu wax quoi bu ko faale ne ko looy wax ni léegi gel baa ñëw quoi pour indiquer surprise bi léegi mu koy wax ne ko booy demu match bi demu tàng na quoi mooy loolu léegi waa ji booy bi gel bi mi ngi wax ak moom mais bugg ko faale ne ko Max faale wu ko gel bi tàpp ko mu ne ko lan la loo may doxee lan la mu ne ko non looy def ni man dama ñëw rek pour indi la surprise mu ne ko ok ma xool ne ko am surprise baa ngi nii quoi léegi Max su xool surprise bi mu neex ko daal mais day xalaat li ko mag ji waxoon lay xalaat quoi ne ko boo nekkee xale yi da ngay nekk ko méchant bul nekk seen kanam mel ne leen bëgg leen de trop si boo bëggee yàgg ak ñoom da ngay être méchant mu ne ko yow li nga ma deseen nii maa ngi xanaa da nga defe ne police damay topp wala yaa ngi mel ne koo xam ne dañ koy chercher nga may dessin sa dessin bu ñaaw bi ne ko looy wax ni dama ko dessiné pour jox la ko surprise ne gars yi xool leen gel bi li ma def bugguma sax jaar ci turam mu dessiné mu ñaaw bi mel ne dañ may topp quoi maa ngi nii je suis libre kenn topp ma police topp ma kenn topp ma gars yi di ko ree gel yi waa classe bi di ko ree ne ko sànni ko ci poubelle bi am léegi gel bi siisu quoi di jooy génn dem yoonam mais Max li muy def bëggu ci dara quoi parce que frère bi moo ko conseillé loolu léegi après seen madame bi day ñëw wax ak Max quoi ne ko Max yow li ngay def nii noo ko mënee ak ni ma la xamee woon quoi nga ñëw nekk ci kanamu jigéen di humilier jigéen li ngay def nii du sa jikko mais Max xam na li mu def nii buru ko def bëgg ko sax léegi mu dem dajeek sœuram bi quoi ne ko lan la mu ne ko dama ñëw ci Max indil ko benn cadeau mu humilier ma devant tout le monde ne ko non maa ngi jégalu quoi ne ko boo bëggee nekk xale yu góor yi da ngay comprendre ñoom bu nekkee ak yow méchant da ngay comprendre ne dañ la bëgg quoi si ñoom dañoo mën sagu genre ne ko loolu nu mu mën a nekkee nu ma mënee bëgg ba pare di ma humilier devant tout le monde mu ne ko si comprendre na
ndax man noonu laay dund quoi xam naa loolu. léegi yow continuer rek bëgg na la ndax bu ku la bëgg rek mooy être méchant ci yow ndax day bañ a ñàkkal fu la ci sa kanam genre ne ko loolu mooy lan parce que nit boo ko bëggee danga koy won ci kanam ñëpp ne ko comprendre naa fi ngay waxee mais defal li ma la wax amal ci man confiance boo dundee noonu rek kenn du la kii da nga dundoo max da nga dem ba dund ak max amour bu neex ne ko man maay sa sœur quoi déglu ma si après ñoom ñaar dañuy dem quoi dañuy dem dajeeg max ak kii bi ci benn genre léegi frère max bi mooy ñëw noonu ne ko max nice naka journée bi ne ko frère tey li nga ma def loo mënuma ko quoi xaw ma nu mu mel parce que man maa ngi jàkkaarloo ki ma bëgg di ko humilier ci kanamu mbooloo mi ne ko non fais-moi confiance li ma la wax boo bëggee nekk ak gel yi noonu ngay dund comme da ngay dund ak ñoom méchant man mi loolu laay dund ak ñoom am naa ci benn gel léegi ci la ko gel bi envoyé noonu message ne ko xoolal message bi gisoo gel bi tamit mooy loolu envoyé na message ay plusieurs fois mais loolu tontu ma ko liiruma ko ne ko yow nan nga mën a dundee lii mu ne ko non loolu c'est très simple da ngay être méchant ak ñoom boo bëggee nekk ak ñoom durant bu yàgg. max jaaxle quoi max ne ko yow looy wax nii mu ne ko li ma la wax topp ko parce que man mii noonu laay dundee ak ñoom amal ci man confiance si aja frère ñoo far mais max dafa jaaxle parce que xamul lii quoi léegi mu ne naa dund lool rek léegi bi seen madame bi ñëw max romb ko xaritam bi madame bi ne ko chéri danga may indil ndekki quoi ko jëru ko woon mënu ngaa bàyyi ma ñëw mu ne ko yow yaay sama chéri da nga jàpp nekk ci tey bisou bàyyi maa ngi dem léegi max may wax frère am bi ne ko man sama frère bi li may dundloo metti na quoi te loolu mënuma ko naka laay mën a jàkkaarloo ki ma bëgg nii naan ko dama koy humilier mu ne ko yow kay yaa def loolu quoi sa frère bi ngay déglu léegi gel baa ngi ne le quoi gel bi yeneen gel yi di wax ak moom ne ko yow kii bëggu la doo ko bàyyi mu ne comprendre naa sama sœur bi waxtaan ak moom mu ne ma góor ñi buñ la bëggee dañuy être méchant gel yi ne ko oui léegi muy dem max mooy dem pour fel ko ne ko excuse-moi maa ngi jégalu teyuma ko mu ne ko ni ngay def nii nag kii nit boo ko bëggee ni nga koy def mu ne noppil xam naa comprendre naa quoi teyu ko léegi max ne comprendre ma rek teyuma ko quoi parce que gisuma la ne ko yow ak say xarit mooy loolu quoi dundu leen nii continuer seen dundu mais mooy loolu man temps yi moom amat jot dama nekk di jàng léegi yeneen gel di ko tontu ne ko yow ñàkk nga fula quoi mu ne gelu max bi daan ne noppi leen bàyyi leen ko ne comprendre naa ko gisoo dama bëgg na ma quoi léegi ñoom ñaar ñu ànd di jouer ci kii bi basket bi frère bi ñëw ne ko gis nga li ma la waxoon boo être méchant gel yi dañ lay bëgg duñ am ci yow sago parce que fu ñu toll boo leen wooyee dañ lay wuy léegi ci la sœuram bi ñëw fekk na sœuram bi ak frère max bi ñooy génn ne ko lii lan la kii sóoru kii la ne ko ok ne kii mooy sa frère bi ne ko ok waaye kii mooy sama frère bi ne ko gisoo àdduna moom dafa tuuti ne ko gisoo li ma la doon wax dundal méchant léegi ñu dem après nan dem fee jël glace léegi mu demande ko mariage ne ko teel na de mariage moom teel na quoi parce que damay jàng ak yooyu noonu mu ne ko mariage dafa teel parce que damay jàng dama nekk ci classe kuy jàng nan la mën a nekkee ci mariage léegi frère max bi da koy gëdd Medine la tudd ne ko boo bañee ma jël sa morom isaan fii doon yow doon nekkoo fi jigéen il faut nga nangu il faut nga nangu léegi sœuram bi dafa tiit ne ko waaw d'accord man kat dama tiit ndax ni ma ko dikkee quoi ne ko ok waaw baax na nan dem fee jël glace léegi mu demee jël glace quoi moom day war a jël 4 cases mais frère max bi mooy loolu neen day être méchant tout le temps léegi day dem ne 3 cases day dem jël 3 cases seetaan leen rek début à la fin quoi te ngeen wax ma seen xalaat ci histoire bu yéeme la quoi
yéen bu doon yéen est-ce que nangu ngeen a dund être méchant seen frère conseil leen ko lii dafa metti mu ne gisoo li ma la waxoon góor ñi dañoo bëgg di être méchant seen kanamu gel yi quoi ñu dem pour jël glace noos tuuti léegi muy dem frère bi ne ko bàyyi bunt léegi mu bàyyi bunt bi rek dal ci gel bi quoi te léegi gel bi ba léegi mooy loolu comprendre na daa dem yoonam quoi toog léegi mu ne ko ñaata kaas ngeen jël mu ne ko 4 gel bi ne ko 4 mu ne ko non 3 mu ne ko ñun 4 lan mu ne ko 3 lay jël sinon boo ko bëggul sax ma jël 2 maag sama frère bi kese boo bëggul ma jël 2 maag sama frère bi ne ko waa baax na garaaw mais gel bi beneen sœur bi dafa jaaxle quoi parce que moom xamul lii te moom xale la bu gisee lii moom day koy perturber quoi mu ne bàyyil ñii loolu la ñu dund waaw